ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kaddu yu rafet yi nga wax waaye ñun gannaaw yàlla ak yonent bi amuñu lu dul Sénégal te Sénégal damay wax ne ñun moo di suñu bateau yi nga xam ne ci lañu nekk ak suñuy bien suñuy famille yépp a ngi ci biir lépp loo xam ne lii dana ko torpiller ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ca loola ñu bañ a nekkit ca sabab ya ñu ngi koy wattu ci suñu xel ak suñu xol ak suñu xalaat di ci méfier wu bu baax di ci dagaanit suñu borom mi nga xam ne lu mu wattu mu ñoŋ te mooy kiy maye ci ku musal nga mucc moom mi ñu defal Sénégal mu di suñum réew mu teg ko ci suñu loxo waxuma la sax Sénégal ci boppam waaye man fa suma yéene di tàllal sama loxo yàlla te du dama ko def ñaan goo xam ne gi ñépp a ciy dugg jëlale na Sénégal may waaye réew yépp foo ma mas a toog ci sama diggante ak sama borom ci wéttaliku wala wéet su ma dee ñaan loolu lay ñaan incha allah te itam ñu ngi am njort bu rafet ak yaakaar du ci ñun waaye ci ñu baax ñu fi nekk te jiitu woon fii ak seen liggéey yu rafet yi nga xam ne liggéey nañu ko sama borom du leen gàccaal dana leen rus ndax yonent bi am na fu mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne allahu subhanahu wa taala yastaxyi an yanzia barakatan min mawdiin qad jacalaha fii yàlla am na kersa ci def barke ci béréb baaxe ñi mu ko teg ci seen loxo ba noppi mu am coxor goo xam ne gi daf koy foqati ci seen loxo du ko def te itam mag ñi dañu lawraataali réew mi boole ko ci seeni ñaan lépp luñ la sàkku ci yàlla danañ ci jiital réew mi ak doomu réew mi te itam ma kaana lillahi daama wa tasala wa ma kaana li gayrillahi inqataa wa fasal lépp loo xam ne lii yàlla tax mu samp loolu sama borom dana ko gardeel boppam kon noonu nga wax ñu ngi ñaanal gouvernement bi di ñaanal Abdou Diouf di ñaanal Habib Thiam di ñaanal membre gouvernement bi yépp ak képp koo xam ne kii fonctionnaire bu fi nekk nga ñu ngi lay ñaanal suñu borom tabaraka wa taala ndax koo xam ne kii lu ko dal la su sam xel sellee te rafet doo ko yéene lu dul jàmm te yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ci yéen gëm yàllaam du mën a mat lu dul mu bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam mu di laa yakmulu imaanu ahadikum xatta yuhibba li axihi almumini ma yuhibbu li nafsi mu ne mathalu almuminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali aljasadi alwaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahari walhumma jullit yi soo leen bëggee misaal melal leen ba ñu xam leen ci seenug soppante ak bëggante ak ñewante ak yërëmante nee mi ngi mel ne benn jëmm cër bu ca metti borom foog dootu nelaw dootu lekk ba muy sedd jullit yi noonu lañu war a mel ba tax na kon incha allahu taala duñu leen fàtte xëj na bari wu ñu wax wala coow waaye daal na ngeen ne seen xel xam ne daal ne incha allahu Sénégal su fekkoon ne maarat day taali te du am sax incha allah dafa doon loo xam ne dafay tàkk te ma amee benn góoxu ndox mu war ma sawe ma romb Sénégal di tàkk xël wa ma xam ne dana tolloog ndox mu pour mën ko fay danaa ko ci sotti te itam sama dund gi sama digganteeg sama borom sellaluma ko waaye am na yoo xam ni sàkkal na ko jaam yi ku ci sonn ci dara dana tax mu mën la kafaaral sa lu bari te tax na moo tax daanaka sama vie maa ngi ñaan yàlla mu nangul ma ko ndax itam coono yi may sonn guddeeg bëccëg ma sonn ko ba noppi te amul njariñ ci yàlla nañ ci yàlla musal kooku ngeen di ma ci ñaanal
moo di dama bëgg tànk bu ma yëkkati yàlla rek tax kaddu gu ma yëkkati yàlla rek tax ma bañ ci wut ngërëmal nit ñi ndax ngërëmal nit ñi ngërëmal yàlla moo ko gën te su ma ko di def seen ngërëm suñ noppi gërëm rek ma bàyyi waaw kon nag yàlla na yàlla dimbale du ñu leen fàtte maa ngi nuyu Abdou Diouf bu baax di nuyu Habib di nuyu Madoune Fall di nuyu kilifa yëpp ñu ngi dolli gërëm kilifa gi nga xam ne moo nekk Thiès Diop bi nga xam ne moo amee moo amee gendarmerie yilif ñëpp maa ngi koy nuyu di ko wax itam mu jotal la ma sama nuyoo Waly Faye ki nga xam ni mooy chef de poste bi fii ci Tivaouane ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko xamal moom mi nga xam ne moom la fi nekkal te mu yilif ko allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim yaadu na it ñu gërëm ki nga xam ne kii du ma ne taalibe la ci kër gi doom la fi xarit la fi mu di loo xam ne li ci wajuram la ko jëlee ak i bokkam mu di Ousmane Seck mi nga xam ne moom la yàlla dénk moo amee portefeuille bi nga xam ne mooy finance te itam mu nekk ci région bi moom itam ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax di santaale Fadilou Kane ci yi nga xam ne mi ngi ci taxaw pour ndimbal yi muy def di sant Serigne Lamine Diop gis nañu yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm kilifa gi nga xam ne mooy président bi te jox leen ordre boo xam ne bi so loolu jotee ñu def ko jëme ko ci masakin yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi pour war leen dimbale ndax ñu am lu ñu jàpp ñu ngi leen di sant من شكوى إلى الله كربتي فما لي غير الله جابر كثرتي فلا بد من شكوى إلى الله كربتي yooyu kàddu moo tukkee ci Papa El Hadji Abdoul Aziz Sy xalifa généralu Tidiane mu nekkoon julli korité ca Tiwaawan tey ci suba ca sëg ca Tiwaawan Papa El Hadji Abdoul Aziz Sy xalifa généralu Tidiane moo ko jiite dend ak Serigne Habib Sy dend ak Serigne Mansour Sy dend ak El Hadji Alioune Pala Mbaye ak Doudou Gueye Fatou Kébé ba nga xamee ne ak si dafa it délégation mag bi nga xam ni moo jóge ci gouvernement bi te it gouverneur bi nga xam ni moo nekk ci région bu Thiès Tidiane li teewal fa chef de l'état président Abdou Diouf jël kaddu gi ci turu chef de l'état indi yóbbante bi nga xam ni président Abdou Diouf jox na ko njaboot gi dégg nga tontu yi nga xam ni Papa El Hadji Abdoul Aziz Sy xalifa général Tidiane yi tontu na ko gouverneur mu ngi ànd ak préfet bu Tivaouane Amadou Alpha Kane Abdoul Aziz Ndaw di vice-président ci assemblée nationale capitaine Youssou Diop di ki nga xam ni moo jiitu suñu mbokk gendarme yi te nekk ci diwaanu Thiès El Hadji Massamba Sall di conseiller coutumier dem ak ku ñuy wax Mbargu Diop di journaliste Amadou Gaye di journaliste ak Maguette Ba di journaliste ka nga xam ne nag moo fa demoon ci turu office bu radiodiffusion télévision bu Sénégal El Hadji Mouhamadou Moustapha Ndiaye ko enregistré ci jotaay ba Alaaji Mbaw la dend ak Ibou Ndoy ci wàllu technique ak Ousmane Moussa Koulibaly ki nga xam ne moo ko sotti ci studio ba ngeen mën ko dégg nag muy Amadou Gueye Ndiaye دعوتك يا ستار فاستر معيبتي فيا ربنا إفريت إليك خواطري بجاه نبي للبرية رحمتي